mbokk IFAADA TV ñu leen ko waxee woon ba tey ñu ngi fii ci Touba Lowen ci daara bi nga xam ne mooy daara Ahbabul Khadim tey si Ansir waaye tamit ñu ngi fi fekk ki nga xam ne moo di porte parole sëñ bi waaye tamit di porte parole ndaw ñi nga xam ne ñoo jokk ci sëñ Mbacké Lo duñ def lu du ko nuyu sëñ bi ñu ngi lay ziar. waaw salaamaaleykum ñu ngi leen di delloo ziar bu baax soxna Fatou Gueye ñu ngi leen di ziar bu baax leen jox seen wàccuwaay leen ñaanal bu baax a baax rafetu tamit maanaam seen taxawaay ci liggéey sëñ Mbacké Lo bu baax waa IFAADA TV. waaw ñu ngi leen siyaare bu baax di kontaan tamit ci yéen bu baax a baax xam ne maanaam liggéey bi ngeen def nii am na solo daal am na solo lool ñu ngi leen ñaanal yàlla suñu borom dafa leen tawfeex yokku leen ba mu jur télé waaw ci barki borom Touba loolu leen di ñaanal daal. amiin sëñ bi ñu ngi lay laaj tur bi ak maanaam fan nga bàyyeekoo. waaw ñoo ngi koy wax Omar Diakhaté di ndongoli ci kër sëñ Mbacké Lo waaw ñoo ngi bàyyeekoo ba Ndakaaru Touba ginnaaw raay waaw foofu lañ bàyyeekoo. maanaam da ngeen a bàyyeekoo Dakar ñëw fii ci kër sëñ Mbacké Lo bi nga xam ne mooy seen wasila ngir màggal gi tey jii naka ngeen gisee taxawaay bi fii ci màggal gi ak sëñ bi. waaw kéemaan la màggal li moom boo ñu si laajee lu dinañ si sawar a wax maanaam ci lu bëri amaana sax mën na ni du xaj ci benn jotaay mais dañuy tënk rek waaw ndax fii moom sëriñ bi moo fi nekk waaw sëñ Touba moo fi nekk waaw képp ku fi ñëw maanaam li nga xam ne fii liggéey sëñ Touba am na fi waaw ndax. boo xoolee maanaam ñu ngi doon ñëw Touba daanaka ba ñuy nekk tu tànk lañ yàgg ñëw di màggal si mais amaana bañ joxee ci Serigne Mbacké Lo IFAADA ba léegi maanaam na ñuy yëgee màggal gi daal maanaam na ñuy yëgee màggal gi maanaam fii rek lañ ko mën a yëgee daal waaye mun na ni daal amaana am na lu fi nekk daal am na mbóot yi fi nekk waaw fii am na mbóot bi fi nekk. maanaam say xel dal na bu baax a baax. bu baax a baax ndax. su ma juumul 3 ans si ginnaaw am na benn màggal fii bu ñu fi màggal maam sëñ Mbacké Lo waajuram ci boppam ñuy wax sëñ Cheikh Lo maanaam dañoo màggal ba fajar parce que jàng ba fajar nag mu nu yéen de xaw ma ko amul màggal moom nee na moom màggalam wóoru ko ba xam nangu naam nanguwul waaye moom leer na ko leer na ñun suñu màggal nangu na. yaakaar naa dal na xel bu baax a baax waaye tamit bu ñu waxee wasila wax ne royuwaay la waaye tamit wax na kuy yar ay taalibeem la ndax tey jii ñàkkul na ay baat yoo xam ne mi ngi koy saxal seen nopp tey baat yooyu yan baat la tey. waaw mun na ni baat yooyu bëri na trop te benn boo si jël rek amaana am na njariñ waaw benn boo si jël rek maanaam day defar waaw ndax sant ñu leen lu dul maanaam liggéey jaamu yàlla waaw liggéey jaamu yàlla waaw. te wanuñu lenn nag lu dul Serigne Touba kese waaw wanuñu lenn te bis bañ ko xamee ba jokk ci moom ba léegi waaw ba ñuy doog a jokk ci moom ba nii ñu wax ak yow nii noonu la mel musuñoo wan benn xar kanam boo xam ne bokkut ak bu mu ñu mës a wan waaw Serigne Touba képp moo ko ñor te wanuñu lenn tamit lu dul Serigne Touba ndax boo xoolee tey sa wasila tey amaana maanaam taalibe moom day jëriñ wasilaam waaw taalibe day jëriñ wasilaam addiya sax boo xam ne maanaam ñun des nañ ko dajale maanaam amuñu ko mais tey moom moo ñuy taxaw di ñu dimbali ci lu bëri maanaam ku nekk ci ay xat-xat lu mu mënta doon muy saay rek baatin ak lu mu mënta doon dalay taxaw bu baax a baax ci liggéey bi maanaam moom daal kenn la daal ci jëmm yi waaw ñun daal dañuy sant yàlla bu baax bañ ko xamee waaw ba jokk ci moom daal ñu daal. tawfeex la daal tawfeex la daal. macha allah sëñ Omar Diakhaté ñu ngi lay sant yow tamit bu baax waa di la jaajëfal ci kàddu yi rafet yi nga xam ne moom nga génne waaye tamit di la ñaanal suñu borom bàyyi leen ak suñu sëriñ bi nga xam ne moom ngeen tiitooro moom ngeen safoo ndax tamit yaakaar naa ku ko jar la tamit ku ko mate la kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk internet yi comme ni ñu ko waxee woon ñu ngi fi ci Touba Lowen ànd ak daayira bi nga xam ne moo di daayira Nuuru daayira ni bàyyee ko fekk ci Tëngéej ñu taxaw ak ki nga xam ne moo di deuxième jëwriñ maanaam ki topp si njiit li ñu ànd ak moom ci waxtaan bi nga xam ne moom la ñu amal sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax. waaw ñu ngi delloo ziar bu baax a baax. tur bi nan la. Mouhamed waaw. Mouhamed maanaam yow foo bawoo. waaw ñooy bawoo Tëngéej Nuuru daayira ni waaw ñooy bawoo Tëngéej Nuuru daayira ni doon nangu nekk fa ay ndongo daara rek di li fa liggéeyal sëñ Mbacké Soxna Lo waaw daanaka daal loolu kese mooy tawfeex bi daal. maanaam dañ la doon laaj yéen waa Nuuru daara ni bàyyi ko ba Tëngéej ba ngeen ñëwee fii ci Touba ak nan ngeen gisee màggal gi fii kër sëñ Cheikh Mbacké Lo. waaw sant sëñ Touba rek gis nañ fi tawfeex bu baax a baax ak yokkute rek lañ fi gis daanaka waaw fas yéene liggéey rek te daanaka yàlla képp lañ fi gis daal waaw yàlla na doon tawfeex rek waaw mbégte bu baax a baax loolu lañ ci am. waaw amiin macha allah léegi ñu la doon laaj ay kàddu yi nga xam ne moom nga jot a xam ci sëñ bi
maanaam yéen kàddu nga jot a xam ci moom ak lan ngay seede ci moom daal. sëñ bi de ku baax la moom daanaka xamuñu ko sax daanaka waaye daal ku baax la ndaxte moom mi nga xamante ni moom moo joxe daara ji foofu noonu bañ ko doxalee am semaine dafa jóge Touba ñëw ba fii Touba la jógee ñëw ba Tingéej loolu doon loo xamante ni lu rëy la si ñun ñu ko koy sant ku baax la daal koo xamante ni ku wàccee boppam la waaw te yàlla na ko fi yàlla bàyyil suñu kanam loolu rek la ñuy ñaan ku baax la waaw. amiin kon bu ñu déggee say wax day mel ni sëñ bi ndongo yi da koy jaram def déplacement jóge Dakar jóge Touba ba Tëngéej kon sëñ Mouhamed ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la rafetlu kàddu yi macha allah am na solo. mbokk IFAADA TV nu leen ko waxee woon kon ba tey ñu ngi fii ci Touba Lowen ñëw fii di seet soxna yi nga xam ne ñu ne ci daara ji di leen dékk suñu micro ngir am ak ñoom ay waxtaan soxna si ñu ngi lay ziar bu baax. delloo ziar bu baax. tur bi nan la. soxna Mbacké. soxna Mbacké ñu ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay di la laaj maanaam ana lu waraloon say tànk fii ci kër suñu Cheikh Mbacké Lo ba nu IFAADA. salaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziare di leen joxaat seen wàccuwaay ngir jëm borom Touba. waaw fii moom li ko fi waral maanaam ku fi dugg si rek xam nga ko tànk yi li ko fi waral ku fi dugg si rek xam nga ko. mooy maanaam ki nga xamante ne ni mooy moom lañ. dénk suñu lépp ci Serigne Cheikh Mbacké Lo al IFAADA maanaam mu jële ñu ci lëndëm andi ñu ci leer te di ñu digal la nga xamante ne nii maanaam mënal nañu loo xamante ne suñu waajur mënaluñu ko ndax ay kàddum li ciy njëkk mooy liggéey jaamu yàlla loo leen am jox leen seeni waajur te ngeen fonk seeni waajur nee na soxlawuma seen dara lépp loo leen am jox leen ko seeni waajur te ngeen ñëw ma ñaanal leen kon yaakaar naa li tax ñun ñu jàpp ko te fonk ko ñun xam nañ ko bu baax waaw xam nañ ko bu baax. macha allah yaakaar naa loolu tamit ndigle gu am solo la soxna yi tey ji maa del laaj ana la mooy seen taxawaay fii ci kër gi tey. waaw loolu itam maanaam laaj bu am solo la tey li fi nekk suñ taxawaay mooy di fi sàqu si ngërëm rek waaw mais. ngërëm liñ fi sàqu na njëkke ci suñuy waajur ndax dañ ne ridwaanullaahi wa ridal waalidayhi sa ngërëmu ñaari waajur mooy ngërëmul yàlla mooy sa ngërëmu ñaari waajur te sëñ bi loolu la ñu digal mooy comme li ma wax sànq rek waaw kon maanaam kaddu yi daal naa mel ni mat na. macha allah soxna Mbacké ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax kàddu yi rafet na te am na solo mbokk internet yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen àndal ak ñun si 18 safar ci Touba Lowen di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox di daje beneen yoon ci yeneen émission incha allah di leen jaajëfal bu baax a baax di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah